Salam guys, jaar naa leen bu baax a baax sama gars vidéo tay bi nag lu jara déglu la déglu leen vidéo ba mu jeex lu leen lëndëmoon dina leen leer nañ ñu dem ak Mohamed Ngoti Thiam. ñun APR ñun ñoo nekk ci gannaaw dossier bi. Ferme-moi. la Macky Sall man moo ma affecté woon ci réseaux sociaux yi ak yi moo ma affecté woon ne ma demal waxal ma fii. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. mais Ngoti Thiam mbaa li ngay wax am nga ci preuve bu leer nag nee nga waa APR ñoo ne ci ginnaaw dossier bi. bu doon ñaari citoyen sénégalais rek la du am problème mais dafa am lu laq ci ginnaaw. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. ak li nga xam ne moo nekk di xew ci dëkk bi yëpp ndeke waa APR ñoo laax ci ginnaaw dossier bi yow loo wax Macky Sall. pour dimbali Macky Sall li ma koy dimbalee man. waaw Macky Sall lan nga koy dimbalee pour mu arrêté dossier bi ndax li nga xam ne moo nekk di xew nii mu arrêté. mooy wax dëgg vérité gi ni ko na arrêté dossier bi. mais Mouhamed dossier bi lan moo ci yoonu Macky Sall wala dossier bi Macky Sall xam na si dara leeral nañu bokk. parce que dossier bi dafa am complot bu purement complot maanaam complot banditisme politique la. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. waa dossier bi nga ne complot la waa léegi li nga wax nii mbaa am nga ci preuve bu leer nañ am nga ci preuve. dama ci am ay preuve yu leer nañ man bugguma wax parce que ci parti bi la bokk. Ferme-moi. waa ci parti bi nga bokk mais su fekkee dëgg rek moo la ñor war na la jaral sax bañ dàq la ci parti bi ndax dëgg. am droit réserve mais lii ñu def nii su ko arrêté wulee. kon Macky Sall mën na arrêté dossier bi instant biñ toll nii mais bu deful loolu noonu ban musiba la ko mën a jural. dana ko jural musiba bi nga xamante ni dana ko bett. kon de Macky Sall mën naa gaaw a jóg ci dossier bi moom balaa muy gën a trop tard mais dossier bi ñan ñoo ne si ginnaaw nga ne. ñun APR ñoo nekk ci gannaaw dossier bi. Ferme-moi. mais est ce que Macky Sall mën naa arrêté dossier bi instant bi ñu toll nii est ce que Macky Sall sax yëg na dossier bi lan moo siy xew instant bi nii. su Macky su ko neexoon dossier bi di sore parce que di début bi yëgu ko mais après yëg na ko. chaque jour qu'on dort qu'on se réveille y a de nouveaux dossiers. mais Macky Sall yëg na dossier bi ak risques yi nga xam ne ñoo ngi ci biir dossier bi Macky Sall lan moo tax arrêté wu dossier bi. bi ko yëgee xamul woon ni fii lay egsi boo ko xamoon dana ko arrêté mais actuellement nii dossier bi ñun APR ñoo nekk ci ginnaaw. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waa Ngoti dégguma nga ne ñan ñoo nekk ci ginnaaw dossier bi est-ce que li ngay wax sax leer na la nañ. ñun APR ñoo nekk ci ginnaaw dossier bi te dama ci xam lu leer nañ te li may wax gëm naa ko ñeme naa ko te mën naa ko justifier. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. mais xanaa ñiy àtte dossier bi xanaa dégguñu sa wax ji ni lan moo tax woo ñu la pour nga leeral wala. il faut ñu arrêter lii nañ arrêter lii ça ne marche pas. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. dans ce pays baaxul nañ ko relaxer. kon dossier bi daal dara nekk si ak ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan ak ñi nga xam ne ñoo yàqale seen alal ci dossier bii nii kon dossier bi vide na nii. dossier bi dafa vide plus vide égale vide dara new ci dossier bi dama lay wax lu wóor. ah yaa ngi ci risque de li ngay wax nii mbaa leer na la mbaa am nga ci ay information yu leer naa ñi. xam naa li may wax baax parce que sénégalais la comme ñëpp nee naa la réew mi ñi ma ëpp information bariwul. mais yow dossier bi xam nga ne dafa vide waa APR tamit xam nañ ni dafa vide mais yow lu tax àndoo ak waa APR ci loolu. non solidarité de parti weesuwul ma def déclaration. avant affaire bi am ni Macky Sall arrêté lii ndax damay bañ li dal Gbagbo dal la. Ferme-moi. li la war de moom def nga ko gis na lii ay fen kese la ay caaxaan nga jóg dana sa loolu noonu kon baax na. te la ma nga waxoon te li dal Gbagbo dalu ko de mais lii ma gis nii li yàq ci réew mi. waa Ngoti dossier bi kay lu mu yàq ci réew mi moom motu la wax moom yàq na lépp la yàq. privé bi yàqule public bi yàqule état bi yàqule c'est des milliards ci affaire bu détail bu ndaw. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. mais li nga xam ne yàqu na si dëkk bi yëpp ñoom instant bii defuñ ko muy dara de ñoom na Ousmane Sonko yàqule rek loolu lañ bëgg. mën na ñàkk c'est honteux du dëgg du yoon jaaduwul. si bi ñaay mi ne saytaani rajim yi yooyu du ma ci wax tey du ma ci waxee rek. nañ arrêté lii nañ ko arrêté man li may wax xam naa ko. léegi kay biñ ko waree arrêté moom du léegi waroon nañ ko arrêté bu yàgg mais lan ngay wax juge yi lan nga leen di wax. di lancer appel les juges nañu moytu ñun politiciens yi nañ ñu moytu droit ak politique bokkul. affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxi ni sipa kenn mënu ci dara.
man de dama jàppoon ne droit ak politique benn la mais ñi nga xam ne ñoo jël droit bi bëgg see dugal politique loo leen di wax. droit bokk la politique droit dafa am yoonu boppam politique nag mën nañ jaar suuf mën nañ jaar kaw. waaye ndaw Samba. nañu moytu politiciens parce que liñ leen di dugal liñ leen di dugal. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. kenn respecté tul droit ndax politique ba nga xam ne jël nañ ko dugal ko ci biir droit bi loolu dafa ñaaw. tu baaxul ci réew mi baaxul ci justice même boo xoolee justice bi mais 95% des juges ànduñu ci lii. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. am na ñoo xam ne de moom jaral na leen ñàkk seen liggéey moom da ngay gore ba xëy dee am na ñoo xam ne génn nañ ci dossier bu yàgg. mais le doyen Seck boo gisee bàyyi dossier bi mais xam nañ dossier du vide dafa naroon relaxer Ousmane Sonko. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. mais kooku nu mu mujjee est-ce que moom moo ngi si jàmm ndax est-ce que moom moo ngi si liggéeyam ba léegi moom mu bëggoon seetal Ousmane Sonko. da ko doon relaxer ñu xam ne dañ ko bëgg a relaxer te moo tax ñu nangu dossier bi ci moom. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. kon yow daal nee nga affaire bi complot la quoi complot bi set na wala setul bii moom comme complot xele. c'est-à-dire complot bi dafa nekk li nga xam dafa terre à terre quoi xam nga terre à terre la complot bi dafa terre à terre dafa ñàkk fayda dal dafa. kon daal yow da nga wax ne deal dafa war di set deal daa war a set quoi complot dafay leer nañ. état warul complot bii les socialistes daan nañu complot ba rey ay nit sax mais kenn daaw ko xam. teewaay de. ñooñu ay borom xel lañ woon mën nañ toj àdduna kenn du it mais gars yi nii guuxi la yaakaar ne yaa si nekk. élection dëpp nañ fi élection ba tàyyi arrêté ay leader politique kenn mos ko xam mais complot dafa sal dafa leer Sénégal dañu intelligent. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. instant bii ne moom pour nga nax fii sénégalais moom benn politicien mënatu ñoo nax xam nañ lépp nu mu demee. parce que léegi boo xoolee année 60 ak tey bokkul te jeunesse bi dañuy yeewu. teewaay de. dafa leer ngootit même dangay nelaw di am information yi loolu moo tax pour nga nax sénégalais instant bi yombul de. portable communication ku ne sa biir kër yaa ngi am communication yaa ngi xam lu xew ci monde bi. léegi jeunes yi dañoo yeewu de lépp la ñuy xam dañuy toog fi ñu toog xam lépp mais Birima ñëwal ci Macky Sall loo wax nga ne. Macky Sall man moo ma affecté woon ci réseaux sociaux yi ak kii moo ma affecté woon ne ma demal waxal ma fii. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. ah Birima mbaa li ngay wax yow leer na la nee nga Macky Sall moo la doon liggéey loolu noonu est-ce que moo la ko sant. défendre ma fii moo ma ko sant loo xam ne c'est officiel dañ ma ko santoon na koy def. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. kon li nga doon nekk jàkkaarloo di rëy laa mi yëpp dañ la ko sant mbaa Macky Sall instant bi gërëm na la mbaa. te ba wax dafa it gërëm na ma mi ngi may dégg. waaye ndaw Samba. gërëm na ma wan na ma daal ne ma ci réew mi ñi ma gën a kontaan ci yow ci réew mi ci nga bokk. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. cey Macky Sall jaaxal na ma. billaay wallaay instant yii mboot yëpp commencé naa génne ndax Sénégal yi ñoom ñëpp a yeewu ku fi jubul danañ ko xam jaajëf gaay ba ci beneen vidéo.